أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen desuwaat ak yéen ci leeral xew-xew yi nga xam ne xew na fi diggante Amérique ak Iran al wilayatul mutahida al amérikiya ak al jumhuriyatul islamiyya al iraniya. defoon nañ ci ay leeral yeneen waaye xanaa ñu doole ko incha allah. sabab bi nag mooy diggante Amérique ak Iran seen xuloo mi ngi door presque 1979 bi nga xamee ne révolution islamique bu Iran mi ngi taxaw. Amérique nag foofu ba tey mi ngi mer Iran kon jàppal ne ñeent fukki at muy 40 ans yi yëpp Amérique ak Iran ñi ci ay léewtoo ay xuloo dugg fii génn fii. loolu mooy dox ba tey jile ci jamono boobu révolution islamique di am nag ci lu ko romb juróomi at muy 1976 Saoudite tamit ci la ubbi moom tamit ay école am waaye kañ la ko yokk mooy bi ñu dikkee ba révolution islamique di taxaw bu Iran moom tamit mu génn benn phénomène bu bees mooy defar ay université di former ay nit ci ndigal loo xam ne mi ngi doore ci diggante européens yi ak américains yi daal di renforcer li ñu tudde al wahhabiste di jàngal xale yi guerre ak contre seen yeneen moroomi jullit yi. loolu moo dox ndax booba Amérique ak lu mel ni Angleterre ñoom booba liñ soxla woon rek mooy renforcer doole naar yi comme Saoudia ak yenn réew yi su ko defee loolu mën a contre yenn jullit ñi waaye mën a contre Union soviétique bi nga xam ne Russie moo ko jiite woon pour changer politique bi pour contre ko fee dem ñii di def ay fatwa yoo xam ne dañuy dal ci yenn jullit ñi def ay fatwa yoo xam ne di woote guerre mooy jihad ci turul islam bismil islam. ci loolu ci la kuréel yu bari Amérique taxawal kuréel yu bari lu mel ni al Qaida Osama Ben Laden américains yi ñoo ko taxawal ndax Hillary Clinton mi nga xam ne moo doon xëccoo ak Trump bind na ci wax na ci lu yaatu gis ngeen ko wax na ci ñëpp jàkkaarloo moom mu ne ñoom ñoo formé ñoom Osama Ben Laden pour seen bëgg-bëgg ñoom Amérique waaye ñu dem ba ci biir kuréel googu war leen muy taliban yi encore ba tey ki nekk Afghanistan di digal yooyu ba Pakistan. ci loolu nag bi nga xam ne ndax imaamu Khomeini mi ngi nekkoon France bi mu fiy jógee keroog di jëm Iran mi ngi yor genn kurus goo xam ne fanweeri pere ñett la woo président ba fa nekkoon ci yooyu jamono bu mën a fekk foofu la tàmbalee. bi mu ñëwee Iran nag révolution bi am Amérique dañoo bëggoon a arrêté révolution boobu ndax booba ambassade Amérique bi nekkoon Iran dañ leen a jàpp ña fa nekkoon ñëpp ñu nekk 53 personnes jàppale ñeneen ñu bari ci yeneen réew yi. booba Jimmy Carter mi nga xam ne moo nekkoon président Amérique dafa ne woon Iran a bàyyi ñooñu mu jàpp diplomate yooyu mu jàpp Iran bañ bàyyi nit ñu ñoom jàppoon ak yenn benn réew yi mu jàppoon seen nit ba téye soldat Amérique yi téye tamit ña fa nekkoon ñëpp ci dëkk Amérique mu tëj leen président Amérique nag yónni juróomi avion xamsata tairat harbiya maanaam askariya pour jëfandikoo doole déclarer Iran guerre waaye avion yooyu xam nga suñu borom Iran tamit ni ñu amee kattanu saahir lañ amee kattanu batin am na lu ñor te gis nañu xeex yi nga xam ne xasawaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi mu xeex yépp am na ci yoo xam ne yàlla dikk na ak ndimbalam mooy lan yónni ngelaw fa arsalna alayhim riyahan wa junuudan lam tarawha wa kana allahu bima taxmaluna bashira. xare Xandaq bi nga xam ne yéefar yëpp daje nañ te saa sa nekk gas pax mi
gas diggante xeer wi ak xeer wi nekk ci diggante bi xam ne boobu ñu leen ëpp doole suñu borom nam def mooy yónni ngelaw la ñëw dajji tànt yëpp Abu Sufyaan jël kàddu wax na ne ñëpp dellu fañ diggoon jullit ñi gagné yàlla fàttali xéewal ko jullit ñi. avion Amérique yooyu tamit bi ñu dikkee ba dugg Iran ci jaww ji dafa am lu xew loo xam ne maalam nekkul fi la osbaan loo xam ne kenn mënu ko calculer mooy benn ngelaw moo leen romb ci jaww ji jaxase avion yi mbëkkante daanu soldat yi Amérique yëpp dañoo faatu keroog ci montagne Amérique tas lañ def boobu Amérique mi ngi jëm ay élection diggante Jimmy Carter moomu ak Ronald Reagan dafa ñàkk élection yi loolu tamit xew-xew bii xew Trump bàyyi na ci xel ba calcul na ci ak tamit loolu nga xam ne xew na kon ñu xam ne Amérique njëkkoon naa attaqué guerre 1980 avion yi bi ñu duggee Irak ngelaw la ñu dajeel ngelaw loo xam ne am na waxtu di ngelaw riddi xaasifa boo xam ne moo jaxase avion yi mbëkkante ci kaw daanu loolu nag jinn mënu ko seetaan mënu ko bi loolu amee Amérique dañoo mer population bi ba kee dafa ñàkk élection yi keroog booba imaamu Khomeini la fi fekk rahimahullah loolu nag ñu mere ci Iran ba fii may waxee yow moo tax yii xew bi yeggul nag muy Xaasim Suleymaan yi mu tënk ko moom moo nekkoon qaa'id faylaqul Quds xam nga Iran dañoo am li ñu tuddee al qaa'idul amaar al xarasu sawri mooy arme boo xam dafa aju ci révolution islamique bi ak beneen arme boo xam dafa aju ci gouvernement bi muy Hassan Rouhani mooy seen président force bii nag mooy garder lépp lu jëm ci religion bi ak sunnites yi ndax Iran am nañu président mais al mursidu ahla al Khamenei yi moom mooy yor lépp bu caaxaan jeexee bu ko neexoon xëy fële président bi lu mu dogal ci réew mooy am moom moo wuutu imaamu Khomeini ci place am ci nag am nañ ab président di ko woote ay présidentiel Hassan Rouhani léegi nag Xaasim Suleymaan yi moom moo jiite woon pàcc bi ñu tuddee faylaqul Quds nga xam ne moo dirigé lépp lu gën Iran ci réew yi ak relation yi ak yi ci aju mu nekkoon nit ku am xel waaye mu nekkoon nit ku yeewu teewul nag tamit américains yi parce que plan yi Amérique doon tëral yëpp ci as-Sarqul Awsat bi mooy Moyen-Orient bi lu ci bari mënuñ ko woon a def ndax Xaasim Suleymaan yi adduna dafa am na tamit politique bu am d'accord réew mu nekk sa politique te politique bi ngay doxal ci àddina pour Iran am na politique bi mu doxal ci Moyen-Orient bi moom tamit pour nufusiyam am capacité am mën a gën a yaatu dooleem puissance am Amérique bëgg loolu tubaab bi anglophone yi bëgg loolu européens yi bëgg loolu mooy indi xuloo yi ne ci biir suñu nee na président bi daanu ñee duñ d'accord lu mel ni Syrie opposition ba jug bëgg daaneel président ba Europe jàppale leen Amérique jàppale leen ñeneen jàppale leen Iran tamit bëgg am foofu doole moom tamit ñëw jàppale président ba muy Bachar al-Assad loolu rek problème boobu lu simple la loolu nag Xaasim Suleymaan dox na ci Europe yaat Hizbullah yi ñi nga xam ne tamit Iran leen ngemb ñëw jàpp ci président pour mu toog loolu mooy indi seen xuloo rek te kii di rey di tuumal kii di rey di tuumal kii loolu mooy li xew ndax am na coalition bu ñu tuddee at-tahalufu duwali nga xam ne ñu ngi Amérique moo leen jiite li tàmbalee 2014 2015 ba léegi ñoo fa nekk nga xam ne bi nga xamee ne Aboubacar Baghdadi ak kuréel moom mooy daahisiyoone yi dugg nañu fa ñoom ñu ne ñëw dañuy xeex ak kii boobu waaye loolu dañ ko teg ci kaw boppi nit ñi rek saa bu ñu bëggee mu jeex parce que Amérique ñoom ñoo taxawal Daesh ñoo ko seetaan ñoo ko may pouvoir ci làmmiñu Obama moo ko wax comme ni ñu taxawale réew yëpp maanaam kuréel yooyu al-Qaïda bi nga xam ne Amérique ñoo leen taxawaloon te Hillary Clinton mi nekkoon ministre affaires étrangères bu Amérique feddali ko wax ne ñun ñoo leen dooleel ginnaaw bi ñu wàññi ginnaaw waaye ñoom lu ñu bëgg mu jeex kuréelu touristes yi ñuy dégg yëpp ci àdduna américains yi ak européens yi ñoo koy taxawal pour ay régler ay comptes ak pour économie àdduna ni muy doxee su ko defee réew mu nekk bu kenn yëngoo rek ñoom ñoo ñëw ci suuf buggal fa alal jaay la nga génn manifester wala d'accord ci gouvernement bi tamit du nangu loolu xeex am ñu ñëw ñu nekk ñeenaan ñëpp ñu mu leen jaay ngànnaay mën a jëfandikoo seen population bi leen rey su fekkee dañu ñëw ci président bi ne ko mën na laa jàppale bu du leen jaay pétrole waaye dañuy dem ci opposition ba tam ne leen yéen dañu ñu jaay pétrole ñu di leen jàppale di leen jox ngànnaay xeex bi tàkk seen économie di mën a dox xeex yi nga dégg yëpp européens yeeg tubaab américains yi ñoo koy taal pour économie képp mais du la neen
su koy président bi day ñëw ne ko mën na laa jox ngànnaay jàppale la comme masalan misal France ak Mali. France ak Mali su fee am na ay touristes yu jógee Libye dugg fa te France moom moo waral touristes yi am parce que la nekk Libye ci Nicolas Sarkozy document yaa ngi fi léegi nag comme dugg nañu Libye dañuy ñëw ci président bi dañ lay jàppale ci touristes yi léegi dañ ko jaay ay ngànnaay jàppale ne bépp réew bu ab tubaab nekk ne dañuy aar réew moom bal yañ fee taal ak bomb ya taaluñ ko ci zéro balaa benn bala tàkk wala balaa benn ngànnaay dugg ci réew mi ay accords yu ñu signé ak gouvernement ba noppi bu gouvernement fay leen xaalis ñu jël bomb yooyu dóor ko ci waa réew ma noonu lay doxee. Mali gii nekk soldat de France ya fa nekk bal yañ fay dóor ak bomb yañu jaay ak arme ba ñuy jaay réew ma dafa joxuñ ko zéro dimbaliwuñ ko de dañ koy fay ci biir loolu ñu jaaraat ci suuf ci touristes yi di leen jaay ay ngànnaay jaar ko ci suuxu sawda muy marché noir bi fa lañu jëndee ngànnaay ndoom di leen ko jaay ci pétrole ak yeneen ak yeneen comme Boko Haram boobu ñuy dégg tamit européens yi ñoo ko taxawal pour gën a néewal doole réew yi Afrique yi pour seen économie mën a dox. léegi nag ci tënk américain bi nga xamee ne seen solution yi ñu bëggoon a def yëpp ak ci biir mondial bi mënut a nekk pour Qassim Soleimani pour Iran ci lañ ko jël décision rey. Trump ñoom li mu wax ne moom moo joxe ndigal ñu rey Qassim Soleimani dafa wax ne Qassim Soleimani dafa rey américain yu bari rey ay nit ñu bari et cetera dugg fii génn fii moo ko waral loolu ay lay la foofu rek la ko teg waaye seen intérêt bi ñu bëggoon ci mondial bi moo jàppandiw nañ ko bëggee woon seen kuréel tuuti yi ñu taxaw lu ci bari parce que Daesh bi mu door a feeñ tubaab yëpp jaaxle ci américains yi jaaxle ci Iran neewoon na leen fi ma bàyyeeg Daesh yi ma faagagal leen ñeen tegi daan yi ngeen ma teg ñoom ñëpp bañ kon moo lay wane ñoo sos kuréel boobu continuer teg Iran ay daan muy ay xoqobaat ba pare continuer di xeex ak Daesh ndax kuréel boobu noonu Russie bokku ci woon coalition adduna bi ko seq muy réewi tubaab yooyu ak Amérique dañuy contre Daesh biñ tàmbalee loolu ay lu tollu ñaari at ci la Russie dugg Syrie moom tamit waaye loolu ñoom da leen a naqari woon ndax njiit yi nga xam ne ñoo jiite woon arme bi saa bu ñu masaan a lunguri ba gis Daesh suñ ko naree rey bu ñu jokkoo seen njiit yi nekk Amérique ñu leen bu leen ko rey moo tax ngeen gis sax caricature yi muy ñi kafakare di wane ne bi Russie duggee Syrie Daesh yi dañoo wax ne xeex ak ñun moo ñu gën a Russie di xeex ak ñun loolu journal yi dañ ciy kaf pour wane leen Amérique yooyu yëpp moo koy sooke pour gën a néewal doole jullit ñi gën a néewal doole réewu arab yi jël Iran teg ko ci kanam réewu arab yi fu mel ne Saoudia ak Qatar ak Koweït ak Bahreïn ak Égypte di leen ko xuppe ñooñu di ko jox alal jurul jeex mu war na di leen di aar ba noppi aaru leen parce que taxu réew yooyu moo ëpp ay xeex ëpp ay garaawaal yi bi nga xamee ne rey nañu Qassim Soleimani Trump bind na ci page Twitter bind ci page Facebook moom wax ne Iran bu fayoo danaa ko teg mbugal moo xam ne 52 barab point danaa ko dóor yàqu ko ci tàng-tàng bi loo xam ne du ma dellu ci majlisu suyoox muy sun américains yi nga xam ne 100 personnes ñoo koy composé du ma dellu ci majlisu nuwaab muy sénat bi muy député yi nga xam ne waa démocrate yi mooy ñoom Obama ñoo fa ëppale te Nancy Pelosi nekk fa ndax bi ñu songu Soleimani ñaari kuréel benn yëgu ko ci ay journalistes rek ak ñi nga xam ñoo ko jàppale ci gouvernement am ñoo ko xamal ne ko Qassim Soleimani mi ngi wëreelu ci digg-diggal boobu jóge na Liban ma nga jëm Syrie jóge na Syrie jël na vol ma nga jëm Bagdad booba tamit tairatam bi doonu teere yi nga xam ne Amérique moo ko moom nga xam ne mooy gën a fort ci wàllu technique moom la ñu jëfandikoo natt na oto yi nga xam ne moom la war a dugg yëpp ba gis ko ñu wiis ko benn missile dóor leen ci oto yooyu loolu moo te booba tamit Qassim Soleimani li mu àndal mooy garde corps ne ñaar la ñu doon te Qassim Soleimani tamit dafa noonu ba wóolu boppam ba tax yu bari dafa daan dox ay service normal nii rek saa ñu di ko siifur pour aar ko loolu lépp am bàyyi am tamit nangutoon na jëfandikoo soldat ci suuf pour xeex ak moom parce que xam nañ loolu ak yeneen yu bëree bëri tax na mu jëfandikoo avion boobu rey ko ci noonu waaye xalaatut a wàcc armée pour jàkkaarloo Qassim Soleimani wala ci fu mu ko defee day am problème donte bari na ay camp Amérique tamit
cas yi nga xam ne am na ko diggante Moyen-Orient bi mat na 40 cas maanaam ñeent fukki cas militaires yoo xam ne Amérique am na ko ci digg-diggal boobu ak yeneen bi nga xam ne rey na ko tamit te Iran wax ne dana fayu dañoo yaakaar Iran day kaf waaye gaaw gi mu gaaw ak fayu gi mu fayu loolu tamit am na ay setantal parce que Iran fayu nañ dóor nañu fii ci cas militaires yooyu lu toll ñetti cas ci ay missiles yoo xam ne toll na ci fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne yépp dal na mu war a dale loolu nag ñoom ñoo koy nëbbal parce que loolu bi mu amee ci ay côté ay minu jëmoon fii ci Sénégal nga xam ne ca fële ca Irak mooy war a toll ci presque ay 3 heures yooyu noonu ci Amérique comme ñoo leen raw ñoom dañuy door a nekk ci ay 20 heures jëm noonu Trump gën na wax ne waaye ne jàmm rek xew reyuñ kenn nangam waaye nag adduna kenn mënut a nëbb li xew parce que journal Amérique bi ñu tuddee New York Times ak benn journal bu nekk Angleterre muy Daily ñoom ñëpp wane nañ ne saarox yi nga xam ne Iran sànni na ko rey na ay militaires yi Amérique rey na leen blessé na fa ay nit ñoom saxal nañ loolu Trump nag ci waxtu woowu ci Amérique nga xam ne ñu ngi seen guddi ci njëlbeen gi la woo ministère wasiiru d'État mooy ministère défense Mike Esper woo ministère bi nga xam ne wasiiru Arkaan nga xam ne moo yor wàllu armée force l'armée muy Mike Milley woo ministre wasiiru xaarijiya muy ministère de l'intérieur Mike Pompeo ci biir Maison Blanche ñu tànn faa disoo ci guddi ba xëy suba ba li ñu gisoo lépp boo ko xoolee daanaka xaw naa jege ñaar fukki waxtu ngir wut solution ci biir loolu tamit réewu arab yi ñi ngi woon ci guute parce que xam ne bu guerre tàkkee ci digg diggante boobu di leen arrangé ñoom tamit ñu def ay négocier parce que télévision yi nga xam ne dañuy dox ci arab yi ñoo leen moom mooy télévision yi nga xam ne dañuy aju ci Saoudia ak télévision yi nga xam ne dañoo aju ci Dubaï muy Imaratul Arabia dañoo yàgg contre Iran ak di ko sànni waaye keroog bi attaque bi amee ba ñu xam ne lii du ay caaxaan ñoom ñëpp dañoo tàmbalee négocier di wax ne ñi ngi woo waa Iran xaynul xikma ñu jëfandikoo xikma jëfandikoo xam-xam te xam ne amul solo ñi ngi woo waa Amérique réew yi naar yooyu tamit nga xam ne ñoom ñoo diise lu bari ci kii bi ñoom ñëpp def nañ ay waxtaan jur nañ ay délégation am na ay mu fawadaat yu am ay négociation yu am ci diggante bi ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo jutee réew yu mag yooyu pour ñu bàyyi xel ci ñu deltu ginnaaw Trump ba ñu jël ay décision yoo xam ne day ndax bu xeex amee tamit Amérique du nekk réewam di xeex ak Iran li man mooy taxaw ci benn camp ci camp yooyu di xeex ak Iran te camp yooyu dañoo nekk ci ay réewu jàmbur te réew mu nangu loolu Iran say bombardé sa réew lay bombardé moo tax am na diplomate bu sew bu am ci digg-diggante réewu arab yooyu diggante Saoudia ak Émirats pour négocier wax ak Trump wax ak ñi nga xam ne ñooy gouvernement Amérique réewu européen tamit def nañ loolu te Amérique xeex yi mas a xuus yëpp day am ay réew yu daan jàppale waaye soo gisee bii mu def ci ndànk mooy réew yu ko baaxoo jàppale fu mel ni Angleterre gis ngeen 2002 bi mu song Irak Angleterre teel naa jox position parce que Johnson mi nga xam ne mooy premier ministre bu Angleterre wax na ne moom du xuus ci ab xeex di ànd ak Amérique ci Iran moom dafa jeex teel a joxe taxawaay Amérique xam ne kon moo ci mero wit te Chine du ànd ak moom Russie du ànd ak moom tubaab bi tamit facilité mu xam ne loolu tamit du solution te itam fi mu doon natt doole Iran weesu na foofu te mu xam ne parce que Amérique lu bëri ci ay intérêt ci bit lay jóge parce que am na ñeent fukki cas ci biir foofu ay millions la am toll ci millions soldats yoo xam ne ñu saaru ci biir Moyen-Orient bi ak ci adduna bi mu xam ne loolu arrangé wu ko mu diisoo waaye nag li ci mat a seetlu moo tax ñoom waxtaan nañu toll ci ñaar fukki waxtu ak nangam ngir wut solution Trump ni ñu ko xamee ci aw tàngoor ak waxi dof ak mere jullit ñi lépp da koo denc tey parce que xam na ne nag caaxaan jeex na te mi ngi jëm ci ay élection novembre bii di ñëw te la daloon jëm si Carter lay bañ mu dal ko ci 1980 mu bàyyi ci xel bu baax te population américaine war nañ ko ne ànduñ ci xeex ak Iran ànduñ ci rey gi nga rey ci Qasem Soleimani yi def nañ ay manifestation ci Maison Blanche ci bunt bi def ko ci ay gox yu wuute ci Amérique ba mu xam ne lii ànduñu ci démocrate yi tamit ànduñu ci parce que fi mu ne ñu ngi wootal ñu ngi waajal benn loi boo xam ne Nancy Pelosi wax na ko bi nga xam ne moo jiite député yi foofu ci Amérique pour ñu wootal loi yoo xam ne day wàññi doole président bi ci du ca wàññi bit seen ba nga xam ne du ca fu ko neex rek jub dem xeex yi fu ko neexee jub dal ci am réew yooyu yëpp am na ci xam nañ tamit xeex dugg ci ndax ñaari xeex yi fi jaar yëpp te escanté adduna bi muy 14-18
39 45 muy première guerre mondiale deuxième guerre mondiale yëpp ñu néew ko taal ñu néew taal benn waaye bu rey nit rek moo ko taal ci lu lan lu tuutee ko taal ñu xam ne nag te yooyu jamono bokkut ak léegi parce que léegi ngànnaay dafa am doole am parce que fi mu ne yor nañ ngànnaay yoo xam ne nag bu caaxaan jeexee xajul ci suuf si wax naa ko di ko waxati parce que doole Amérique ñu yor ci ngànnaay bu ñu ko doon natt mën naa yàqu suuf sépp ñeent fukki yoon Russie yor na ci ngànnaay loo xam ne mën naa yàqu suuf sépp fanweeri yoon Chine noonu yeneen réew door a ñëw te bu xeex bi tàkkee tamit kenn xamul fu mu mujj la muy jur te économie adduna bi àgg na foo xam ne fi mu jëm baaxut te gis nañ ne suuf si am na ay soppet ñu tudde inbihaasul xaraar yi tàngoor yi yokk gi mu yokk yàq bii abi maanaam jaww ji gis nañ yàqu gi mu yàqu géej gi gis nañ yàqu gi mu yàqu gis nañ daa yi tàkk di daaw ak ren guux àll yëpp tàkk na ba ngay dem Russie ba ngay dem Australie Islande réew yëpp biir Amérique ñaata daay yu kenn mënta fay Brésil ñaata daay yu kenn mënta fay Europe lépp sens nature bi ngir usines yi ñu yor di liggéey yi ñu sànni ci jaww ji internet bi ñuy jëfandikoo données yi nga xam ne mooy bayanaat yi ci câble fi muy dugg ñu ko jant bi jëlaat li mu yokk ci tàngooru suuf si ak usines yooyu kenn xamul nu mu toll soo ci boolee xeex adduna bi kenn xamul fu mu jëm te ñun ñi jullit yàlla ñëpp xam nañ ne ñoom adduna doo lañ am suñ ko ñàkkee perte nañ jullit bi nag xam na ne adduna dafay jaar jàll am na leneen la ñu yaakaar ëllëg kooku moo ëpp buy xeex fu muy taxaw ak lu muy yaakaar ñoom nag buñ ko seetee ba xam ne luy arrangé wu leen dañ ciy génn nañ ci duggee woon sans problème sans benn affaire jaww ji yàq boobu muy yàqu ak suuf si ba tàngoor yu yokk ba tàngoor amatu sedd amatu gis na day sedd léegi tàng léegi loolu mu tàngoor yoo xam ne musuñu koo xam ci àdduna wala mu seddaay bi musuñu koo xam volcan yeeg géej yeeg yëpp daal di sensé loolu ñoom tubaab bi loolu mooy seen problème instant bi pour régler ko mais du problème ay xeex Amérique du problème ay xeex xam nañ ne xeex moom beneen mbir la gis nañ Amérique li mu daj ci xeexu Irak bi li mu daj ci xeexu Afghanistan bi li mu daj Syrie li mu daj feneen li mu dajoon Vietnam yooyu yëpp xoño ko ba xam ne lii arrangé wu te ëpp doole taxut a man Amérique dëgg la moo ëpp ngànnaay ñëpp ëpp ab arme ab lim mais man moom beneen affaire la gis ngeen li mu xeex ak Vietnam yi ñoo jël ndam li Amérique mus sa xeex ba am ndam ak li mu yor ci doon lépp mus sa am ndam année 80 bi Amérique bëggee sonal Irak Vietnam esegut Israël nii li mu yor ci doole nga xam ne Amérique ñoo ko ñam positif yi fa nekk ba mu dalee ci Hizbullahi moo gañee Israël te Israël am na ab jamono année 60 bi muy xeex ak réewu arab yi moo leen manam ñoo di xeexee benn kuréel boo xam ne du am réew kuréel bi man ko kon man moom beneen mbir la Russie bi mu fi xeex ak Afghanistan yi gis ngeen Union soviétique fu mu mujj kon man moom mbir la doole day nekk nii man nekk nii ngay xeex yor jeesi kii yor paaka jeesi moo gën a gaaw waaye nag bul jege ki yor paaka moom taxul nga man ki yor paaka noonu la demee mën ngaa yor arme yor ay militaire yu doy di xeexee koo xam ne yorul militaire ba pare doo ko man kon man moom beneen mbir la yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne boole ko jamono ji adduna bi sensé gi mu sensé changement climatique bi am tubaab bi lu bari soppiku na ñoom ñu nekk ci problème bu bugg lijjanti mun ñu ko boole tamit nekkaat ci ab xeex gis nga Australie fan yu daa yee fay tàkk léegi nag sëkk te picc mi nga xam ne moo koy taal muy caali boo ko xooloon fi mu ne da gis mu yor drapeau Amérique te Slaysan daanaka wax nañ ko wattan ko moom picc moomu wax nañ ne daay gi la ko yokk Australie ci picc moomu ci la bokk waaye tàngooru suuf si tamit ak xure gis na léegi soppiku jaww ji ak yeneen ak yeneen taqaayu géej gi oxygène bi nga xam ne dafa tàmbalee manqué ak yeneen loolu moo gën a tiital nit di adduna yi fuuf ci xeex ak réewu jullit ñi boo ko boolee ne bomb yooyu nga xam ne dafa garaaw parce que bomb yooyu xaju ci su am na ci bomb yoo xam ne boo ko dóoroon fii léppay mboxoñoo wala boog léppay ana bomb fulox arme nucléaire bi nga xam ne dafa bari léegi Amérique am na ko Chine am ko Russie am ko Inde am ko Pakistan am ko loolu fu mu jëm kon Amérique xam na ne xeex bi arrangé ko mu def ay négociation ak ministère am ak tamit naar yi nga xam ne bu Amérique xeex ak Iran duñ ci génn parce que Iran nag waa force yi duñ arab yi de duñ moroom arab yi parce que arab yi ñoom dañoo yambare pétrole ñoom na ko yàlla dénk ak alal mais dañoo yambare adduna lañ gëm ñoom li ñu gëm mooy ak ngóor ak buure ak noos
xam na ne tamit loolu suñ ko amee di noos te jullit ñi dëgg bu leen ci bàyyi ñu dem wéeru ci yéefar yi muy Amérique ak tubaab yi mën a aar loolu moo waral Saxoodiya ak réew yi ko wër yëpp dem wéeru ci Amérique di ko jox alal mu leen di aar ndax xam nañ ne caaxaan yi ñu nekkee ak noos bu metti gi jullit ñi loolu xam nañ ko te suñu yàggee dañ ci wut pexe ñu dem wéeru ci ñee ba kenn du leen mënal dara keroog bi wa in yastabdil xawman xayrakum summa laa yakunu amsalakum di wàcc suñu borom nee na yéen li ma bëgg suñu ko defut ma wàcc fi aw nit ñu ko def alayhi salaatu dafa yor loxoom teg ko ci mbaggum Salmaanul Farisi nee kii ca nit ñooñu la bokk mooy waa Iran yi nen ngëm bu nekkoon ci asamaan dañ koy wax ajjanti comme ñu yëpp def nañ ci calcul ak yeneen yu bëree bëri waaye temps bu ko gis xam na ni ñun defee discours démb wóotu na ak discours yu weesu woon te la ma waxoon lépp tebbiku na suma Iran songe ma def nangam yëpp dañ na te Iran li ñu wax ne rey nañ ko ci ay soldats li ñu wax ne blessé nañ ko am na ay journal yu nekk Amérique New York Times bind na ko am na ay journal yu nekk biir Angleterre bind nañ loolu te confirmé nañ ko kon li fi dese mooy def na ko defu ko rey naa réew moom loolu ay coolo mais seen journal yi daf ci boppam yi nekk seen réew yooyu bind nañ ne Iran rey na soldat yi Amérique Iran yàq na blessé na ay soldat Amérique te ba Amérique Iran ba nga mos a ñeme attaqué camp militaire Amérique benn réew mos koo ñeme kooku mos a def rek dootu ko tollanti waaye ñoom xam nañ ne ci Iran la leen daloon année 80 xam nañ ne moo fi nekkaat ba tey ak yeneen kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu xam naay du xaju ci suuf si parce que réew moo dem ne la fa nekk ci ngànnaay maar suñu réew Afrique yi ñoo yambare ba demoon fu mel ni Yaman la fa nekk ci ay nit bu noon fanweeri million ngànnaay mën ne ñetti yoon nga xam nit ku rek mën naa am ñetti ngànnaay bu ñu ñëwee fanweeri million ngànnaaye 90 millions la réew mag yi li ñu yor ci ngànnaay tamit kasaalik li ñu yor ci ngànnaay kenn xamul nu mu toll xajul ci suuf si xajul fenn te fi mu am nañ beneen problème bu ñu war a régler moo gën di régler ay xeex mooy problème mu changement bi am ak tàngoor bi yokk nga xam ne kenn xamul fan jëm tremblement de terre yi nga xam ne ñu ngi am chaque jour gis ngeen jim Corée du Nord mooy Corée Somalia boobu yooyu muy isee saa bu isee rek suuf sa yëngu parce que dafa garaaw gis nga saa bu ko isee rek boobu suuf sa yëngu te yooyu ñu sànni yëpp am na lu muy def ci suuf si bu nekk am nañ fi mu ne problème bu ñu war a régler ci ay problème mu xeex muy inbihaasul xaraari bi am tàngoor bii di yokk changement climatique bi am te kenn xamul lu koy saafara kenn xamul fu ñu jëm daay yi di tàkk géej gi di déborder tàngoor di yokk sedd bi daanaka amatut wala mu sedd seddaay boo xam ne waru koo sedd xoolal nees ñaata montagne nees ñoo ruy ci côté Sibérie ci Russie ñaata ñu mat 3 milliards tonnes ñoo ruy ci nees bi pour tàngoor bi yokk mais loolu bu jëmee kër fan lañ jëm 3 milliards tonnes yoo xam ne nees bi dafa ruy seey loolu bu duggee ci géej gi mooy waral géej gi di déborder bomb yu ñuy isee tamit day am lu def ci suuf moo waral léegi suuf si yëngu bi di yokk te tàngoor lu mu gën a yokk day dem ba indi ay jafe-jafe ak yeneen ak yeneen ku ne gis na léegi li xew changement bi foo waaye nekk rek gis na ne jamono ji changé na awalam yara annaa naatil arda nanqusuhaa min atraafihaa loolu fi mu ne léegi la gën a confirmé ku ne gis na fi nga nekk gox bi nag ni mu changé ci tàngoor ci seddaay ci lu nekk noyyi gi loolu suñ ko boolee nag di jëlaat beneen xeex di ko teg ci kaw suuf si da koo attan noonu rek la demee Amérique tamit li ñu def rëccu nañ ko lool parce que tey ci suba bind nañ benn bataaxal ñoom nguuru Amérique gi yónnee ko Nations Unies mooy al Ummul Mutahida lañ ko wax ñaar rek la mën nañoo waxtaan ak Iran sans condition ñun xëyri masro mais sans condition léegi nangu nañ loolu te loolu Trump nangu ko dafa doon xam ne dañuy waxtaan ak Iran par force pour def négociation ci al milaf nawawi al irani ñu def ci mu faada boo xam ne day am ay conditions